na yàlla guddal fanam waaw na yàlla guddal fanam waaw Matar yal na yàlla guddal fanam jàmbaar la gaynde la waaw wéet na ci bis bi loolu nag mais sant na yàlla bu baax ndax nit nag moom boo baaxee gore am ñaanu waajur loo wéet du feeñ daanaka ñëpp ñëw nañu. ñëpp ñëw nañu. musicien Sidi Diop yëpp ñëw nañu répétition lañ jëm nii ak Sidi mais suñu rakk jaa ngi nii mami Diop ah. la princesse de Sidi Diop et de Boucher léegi Sidi nee na man la ko magalee xam nga Sidi mooy papaam ah Sidi ma ne ko xam nga yaay papaam waaye man nga ko magale yow laa ko magale dégg nga loolu ba pare moom bu ñibbee day commencé liggéey chez Ketchup mooy nekk seen magale naa ko xam nga kii moom day suma xol bëgguma sax muy génn ci ay site internet la fête c'est la fête mais nag la fête c'est la fête waaw moom day benn rakk bu jigéen ci man may magam di baayam papaam ak yaayam dénk ma ko may ma ko mu yoroon boutique am bu mag Tamba di ko doxal sama carrière commencé am doole mu dem ci yaayam ne ko damaa bëgg a tëj boutique bi dem dooleel suma mag bàyyi lépp valeur bu mag nekk fa mu tëj lépp ñëw fii ci suma wet toog di ma dooleel malgré nag ñaari toppante xam nga dañuy xeex rek yenn saa ñu rukkante ay ara yu métti mais nag sama xarit la et puis tey ma fier trop parce que buñ ne nit baax na dañ naan est-ce que mbokk yee ko wax tey ji ma fier ñëw ba fii tourné gis ko mu nekk ci sama wet di ma toppatoo di ma dooleel di ma calmer xam nga chaque minute mu ñëw ne ma loo soxla loolu dafa neex ci xol donc maa ngi lay ñaanal yàlla may la jëkkër ju baax jëkkër ju la attan man maa koy may di waaw mais man barke bi maay bàyyam bu ma ko ñaanalee non yow ku ñëw di ma ñaan si dama naan ko demal nga ñaani Ketchup dama la ko magale Matar suba teel ma bàyyi la ko mooy bàyyam man génn naa ci mais nag man suma làmmiñ daa am solo ci moom ndax maay xalifa bàyyam waaw maay xalifa bàyyam bu ma ko ñaanalee rek day am barke te maa ngi koy ñaanal xale nag doo ko teel a wax lépp da nga koy ñaanal yàlla lafal ko cat yàlla defal ko jàmm yàlla defal ko sutura et puis di ko wax ni noonu la. nit moom Sidi Diop ñuy waxtaan. néegam man ak moom kese mu ne ma Boucher Zénith bi li ma ci neex lenn kese la li ma tourné gis sama doom sama rakk Mami Diop.
lu mu guddi guddi mbaa mu lëndëm yow lay xalaat asamaan si lëndëm jëre bi jeex connexion bi jeex waaye amit ko ma nga xalaat am nga mbaawaay Allo Ndiaye mais kontaan naa léegi sampal tànk yi rek Fadam Fadam jox ma boobu Assane Mbaye booy nga ne Assane am na vidéo bi